waskurullah tudd leen yàlla fi ayaamin ci fan yi maadudaatin yooyu ñu lim mooy sikkar ba mu waxoon fa man taajjala ku gaawtu na fi yawmayni ñaari bés yu bokkul ak bésab julli ga musanni ci jamrati ñibbi falaa isma déet bakkaar alayhi di war ko wa man taaxara képp koo xam ne yéex na fa ba gannaaw bésab julli ga mu def fa ñetti fan kooku it falaa isma déet benn xeeti bakkaar alayhi di war ko mu ne gis nga mbiram sanni jamra duhut ne ñaar ñee gën duhut ne ñett ñee gën xam nga lu gënam fekk li ngay def yaa ngi ci jublu ragal yàlla moo tax mu ne li ma ne taqaa ñeel ki ragal yàlla rek moo ma tax a wax moo ma yitteel waaye duhut ñaar ñee ñett ña kon wattaqullaa ragaleen yàlla waala moo xam leen ne annakum naka yéen tuxsharuuna def na fa nga leen ilayhi ngeen jëm ci yàlla kon war ngeen kaa ragal bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci mandargay naafiq alxajaasi neen loolu ñu ngi ko wàccee ci muy wa min annaasi benn waay bu naan axnas ibnu shurayq benn waay la woon bu ñëpp xam waxtu wu mu jàkkarloog yonent bi da koy tagg gërëm ko sant ko wane ne ku am iman la su ko defee yonent bi séddale yëpp mu jot ca waaye bu fay jógee dal di commencé di ko xas di ko wax lu bon a bon kon ñetti mandargay naafiq yooyu dafa nekk ci kooku kon kooku la doon wax axnas ibnu shurayq waaye bul fàtte ne su wàccee ci kooku itam ku mel noonu rek ci yow la wàcc tey jile képp ku meloo melokaan wow nga xam ne soo waxee rek dal di kàcci te itam loo dële rek loola du am nga dal di wor te it kóolëre bi ñu la jox nga wor borom mu ne bu loolu amee it yiw itam yow la alquran di wax itam mu ne jikko jooju mooy nit koo xam ne daal képp nit koo xam ne itam waxtu woo xam ne am nga kattan da ngay tooñ di yàq mu ne ku mel noonu itam kooku na xam ne moom it am na yu koy xaar yoo xam ne yu metti la moo tax buur ne wa min annaasi nekk na ci nit ñi man koo xam ne yujib ko dana yéem la qawluhu waxam fil xayaati dunya ci àddina rafetu lamiñ lool mën a def mu jaamala lu ñu naan courtoisie di rafetal wax ji te fekk dara du ci dëgg wa yushidullah ma ngay seedeloo yàlla ala ma fi qalbi la nekk ci xolam ci ak bëggeel ak iman uhuwate waa jooju aladdul xisaami moo gën a xuttant ci xuluwaale yi xuttant mooy tar daal moo gën a tar ji xuluwaale wa iza tawalla te kooku su fekkee ne dëddu na ba jox leen gannaaw saxa nga gis mu dox fil ardi ci suuf la yufsida mu yàq fiyaa ci suuf wa yaalika mu alak alxar sa mbay ma wanas la ngérte la wallaahu yàlla laa yuxibu du fay alfasaada ak yàq de wa iza qiila ndéem waxeef na la wa ñeel ko ne ittaqullah ragalal yàlla boo ko waaree mu ne waay diw di bërki démb mi mooy ñëw di ma waar axadathu jàpp ko al izzatu jom ja bil ismi ngir bàkkaar kooku day faxas boo la ko doy daal jaanu mooy safara wala bii sa bon na kon al mihaadu lal ba ndax comme safara rek koy doy kooku lalam boobu lal la boo xam ne kenn tànn ko bay na lool wa min annaasi ju mujj jooju mufassiroon yi dañuy wax ne ñu ngi ko wàccee ci benn waay bu tudd Suhaybu ibnu Sinaan ak képp kon ku def li muy def rek kon yow lay wax Suhaybu ibnu Sinaan dafa nekkoon ku néew doole ñu sonal ko ci màkk bi mu tuubee mu daw jëlas alalam daw ak diineem jëm Madinatul Munawwara fekk yonent bi daw ak diineem yàlla ne gis nga ko de amul ku ko aar amul ku ko dimbale waaye diineem jaral na ko lii mu ne wa mina naasi nekk na ci nit ñi man yashri kuy jaay nafsahu bakkanam ibtigaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmal yàlla wallahu yàlla raufun aji ñëweti la bil ibaadi ci jaam yi bay na lool léegi ma ngi ñëw ci julit boo xam ne attey diine yi attey lislaam yi neexut la doo ko topp weddi nga ko yaakaar nga ne dafa tardé lu tax mu def nangam lu tax lislaam ne nangam la waroon a wax mu ne yàlla moom moo bind nit moo gën a xam lu koy jëriñ fii ak lu koy jëriñ fale kon bu xasee tëral ab atte nga di ko critiquer na lu tax lislaam wax nangam mu ne yow li muy tekki mooy dangaa gëmul yàlla lan mooy sëg pay te lislaam du nangu nag bu waxee lu la neex nga topp ca bu waxee lu la naqari nga lànk lislaam du ko nangu ngay jël lépp rek wala nga bàyyi ñëpp di julli di asaka te doo woor du sotti di julli
di woor di asaka te am alal te doo dem makki du sotti lislaam def lépp wala ba waaye moom nangu wut xaaj nangu wut génn wàll moo tax yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran udxulu duggaleen fi salmi ci jàmm wala fi salmi ci lislaam kaafatan léppam wala tabiu bu leen topp nag xutuwaati cheytaan jéegu ak raddi cheytaane yi innahu cheytaane lakum ñeel leen aduwun noon la mubinun bu daa ji biir jig noone fa in zalaltum mu ne ndem tarxiis ngeen nag min baadi ma jaatkum gannaaw bu dikkalee leen albayinaatu lay yu weex su fekkee da ngaa juum nag rek tarxiis gannaaw boo xamee dëgg kon booye boo nga tubkat waala moo xam leen ne ana laa yàlla azizun aji not la ci kattanam waaye xakimun aji xarala la waaw léegi ñooñu bañ a di weddi atte yàlla yi ana lan lañ yaakaar ak lan la ñuy xaar mu ne hal yanzuruun xanaa bon dañuy xaar bokk ilaan yaatiyum ba dikkal leen allahu yàlla fi dulalin ci niir ci keppaar min alxamaami ci niir xanaa dañuy xaar boog bés bu yàlla yi xéen aw xéen wàcc ci niir yi ñu janoog yàlla muy ñëw xanaa keroog la ñuy xaar comme door a gëm yàlla wal malaayikatu ak malaaka yi loola day bu xasee jot moom bu yeboo xam ne rek tukkital àddina ñëw na waxtu woo xamee ne malaaka yi wàcc nañ ci niir yi wa qudiya atteef al amru mbir ma bu keroogee jeex na waturjaw def na delloo keroog al umuru mbir yépp ila laay jëm ci yàlla sal laajal bani israil loolu ma la wax malaaka bu wàccee rek ay musiba lay indi ñu indil lislaam wala ñu indil topp yàlla ñu bañ waxtu bu malaaka wàccee fokk mu alag leen du wàcc mukk ci jàmm malaaka bu fu mu wàcc rek dina fa def dara ida nasala bi saaxatim fa saa sabaahul munsarin fu mu wàcc rek suba si ñooñu ñu woowoon ñu bañ a topp ba mu tax mu wàcc seen suba dina ñaaw keroog moo tax buur ne loolu bu mu la yëm sa laajal bani israil ñoom jaaroon nañ ca malaaka wàccoon na ci ñoom nga laaj leen kam ñaata aataynaahum lañ leen jox min ayatin ci kawteef bayyinatin yi di way bir ñu weddi ko wa man yubaddil képp ku soppi ne nicmatullahi xéewalu yàlla min baadi ma jaatu gannaaw bu mu ko dikkalee fay na laa yàlla shadidul iqaab aji tar ji mbugal la loolu tëkku la képp koo xam ne xéewalu yàlla gii di imaan yaa ko soppi kéefar mu ne bàyyil rek yàlla am na mbugal mu metti loolu tëkku la zuyina rafetaleef na lillazina ñeel ñi nga xam ne kafaru weddi nañ dañ leen a kulóoral alxayaata dund bi adduniya bu daa ji jege dañ leen a rafetalal addina neexalal leen ko ba ñu yaakaar ne moo gën lu nekk wa yasxaroona gis nga sax ñi ngay reetaan mina lazina ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ daan xoolal ñi li ñuy lekk ka naan ñuy woor naan dañuy jaamu yàlla di allah kubar di sëgg ki siggi ñu ngi leen di reetaan ci loolu ak seen coono boobu teewoon ñu def nangam rek mu gën baax ci ñoom wala dina ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ yàlla ñooñu day yowmal qiyamati fawqahum ñooy nekk ci seen kaw ci daraja ndax wallaahu yàlla yarzuqu mooy wërsëgal man yashaa ku ko neex bi xeyri xisaabin ci la dul benn coono wala du ci la dul benn xisaab bay na loolu nee na lan moo tax yonent yi yàlla yónni leen duul hasard taxul yàlla lambatu taxul dafa bëgg xeet wu nekk mu yebal fa ay yonent jox leen ay téere ñu rëddal leen yoonu njub ndax ñu topp ci mu rëddal leen yoonu safaan ndax ñu teggi ko loolu la léegi nag gannaaw bu mbir yi leeree la nit ñi nag door a dem wuute ndax bu fekkoon dañoo wuute sax bi yonent bi ñëwagul ak téere bi kon nga ne dañoo xamagut waaye bi yonent bi ñëwee ak téere bi ñu door caa wuute nag kon booy bu nga xam ne ak réer moo tax mu nekkaana nekkoon na naasu nit ñi ummatan di xeet waaxidatun ba di wenn luy nekk nañ wenn xeet mooy ñoom ñëpp a yemoon yónniwuñu woon kenn ñëpp rek nekkoon ñu xamul dara fa baasa law yónni yàlla nabiina yonent yi mubashirin ñi di way bégle ak alquran wa munzirin ñi di way xuppe ak waaraate wa ansal mu wàcce maahum ànd ak yonent yi alkitaaba ay téere bil xaq ci dëgg lu tax li yaxkuma ngir muy attee bayna naa si diggante nit ñi fi maxtalafoo ci lépp lu ñuy wuutee fii ci defam wa maxtalafa wuute wut fii ci topp googu illa alladina lu mooy ñi nga xam ne ootuuhu joxeef na leen ko loolu doy waar su fekkoon ñi jàngul xamuñ tawraat xamuñ leen jiil ñoo wuute kon nga ne loolu dañ ko réere waaye gannaaw bi ñu leen joxee téere ba bañ xam ko la ñu lànk nag min baadi ma jaathum gannaaw bu dikkalee leen albayinaatu lay yu weex yi baxyan ngir añaan baynum seen diggante fahadallaahu jubal na yàlla la dina ñi nga xam ne amonoo gëm nañ li maxtalafoo la ñuy wuute fii ci loolu min al xaq ci dëgg bi isnihi ci ndigalam wallaahu yàlla yahdi mooy jubal man yashaaw ku ko neex
ila siratan jëm ci yoon mustaqimin wu ne caw kooku waxoon nañ ko ci suñ darsu bu jëkk ne yàlla mooy jubal ku ko neex waaye yàlla mooy réeral ku ko neex bi nuy leeral yudillu bihi katiran wa yahdi bihi katiran nit ki di ci déggee nag ne kon day def ak ndëngati rek ne waaye yàllaa ma ko defloo kii def am njub ne yàllaa ma ko defloo mu ne déedéet njub akuk réer yàlla bind ñaari ñëpp gërëm na ki lii gërëmut lii mu jox lam xel nag yónni bi yónnente jox ko téere ne lii jubut mu ne la lee jub na daldi ne nag man yàlla sama kattan ma nga fu nekk di la xaar boo ñëwee nag ne yow ci njub mi rek nga jëm ci koor gi laa jëm ak li mari metti metti ci julli gi laa jëm ak li mu tiis tiis ci aj gi laa jëm ak li mu metti metti ci joxe sama alal ci yàlla ngir li mu metti ko koy fale àq te xamal àq ba nee na fokk yoon wu jafe woowu lay jaar boo demee ba ci yoon wa da nga fa fekk qudratul ilahiyya ci kàttanu yàlla mu puus la nga jaar ci yoon woowu soo ne foofu duma fi jaar ndax am na am xel fii lay jaar ci yoonu bon wi nga lànk sa bakkan not la nga dem ba ci bunte tariqu sharri kàttanu yàlla da nga ko fekk da lay ba max rek nga dugg loolu day jubal ku ko neex day réeral ku ko neex waaye jox na la xel booy xàmmee ñaar yooyu kon loo defat rek yaa ko tey ila siraatal mustaqim mu ne léegi nag képp kuy wootee jëme ci yàlla wala képp ku ñuy woo nga jëm ci yàlla wala képp kuy sóobu yoon wu jëm ci yàlla lan moo lay xaar li lay xaar mooy ay métit ay nattu ay coono ci wàll gu nekk yooya nag fokk nga muñ ko bu fekkee nga bëgg jënd aljanna loolu lay wax na am xasibtum ndax da ngeen a jortu rek an tadxulu ngeen dugg aljanna ci noonu rek wala maa yaatikum te dikkalul leen masalu lasina comme misaalam xeet yi nga xam ne xalaw wéyoon nañ min qablikum ci li leen jiitu ci xeeti nattu ndax ñooña massathum laaloon na leen albasaawu tartarya wa darraau ak lorya wa zulzilo rëng-rëng leef leen ba ñu tiit xatta yaquula demoon nañ be ci xareb lahzab bay wax rasulu yonent bi wala xareb uxud wala jinaag ñi nga xam ne amanoo gëm nañ ma wa ànd ak moom rëng-rëngi nañ leen te ñoom ñoo gëm yàlla terewut rey nañ Musab ibnu Umayr rey nañ Xamsatu génne xolam daggi bakkanam ak i noppam loqati bët yi yëy res wi buusu ko yonent bi ñu xaañ ko ci jë daggab oomam damab sellam daane ko ci kàmb ba seytaane ne deena kon nag rëng-rëngal nañ leen ba yonent bi sax ak ñi ànd ak moom ña nga naan mata nasrullahi kañ la ndimbalal yàlla di dikk kon nag kon ku balaa nga am aljanna fokk nga jaar ci coono ala waaw yey ina nasrullahi nak ndimbalal yàlla kat xaribun aji jege la yéen a ko yëgut ndax lépp lu nar a ñëw xamal ne jege na li sori daal mooy li nga xam ne rek moo dun ñëw innahum yarawnahu baidan wa narahu qariba bay na loolu léegi dañuy ñëw di laaj yonent bi ne ko waaw léegi man bu ma amee alal bëgg caa joxe bu ma naree joxe daal lan lay joxe xam nga googu laaj jarutoon a laaj lu tax jaruta laaj moo di nekk ku nekk xam na ne kenn mënul joxe lu mu amut kon jarul laaj li may joxe li nga am ngay joxe kon loolu jarutoon a laaj moo tax biñ ko laajee yàlla ne leen da ngeen a juum li war a jiitu mooy ki ñu war a jox waaye li ñu war a joxe xam ngeen ko mooy li nga am rek mu ëpp say soxla waaye li nga soxla xam ngeen doo ko joxe moo tax yàlla njëkku tontu ca li ñuy joxe dafa njëkk a tontu ci ki ñuy jox ndax moo jara laaj ndax li ko waral mooy ñun dana yaakaaroon ne alal soo ko amee diw nga koy jox diwa ca yàlla nga fàtte ñi ko yelloo woon yàlla ne naa leeral loolu moo tax mu ne yasalunaka ñi ngi laaj la maada yunfiquun lan lañ war a joxe xul tontul ne la ngeen war a joxe amut solo ndax da ngeen ko xam ca kanam waaye ma anfaqtum lépp lu ngeen nar a joxe min xayrin ci alal ki ko gën a yelloo falil walidayni sa ñaari way jur yi néew doole wala aqrabi nag ñi la jege ci deret ak bokk wala yettama ak jirim yi wala masakin ak miskin yi moom ni sabil ak ñu tumuranke ñii lañ war a jox loolu nga war a xam waaye li nga war a joxe moom xam ngeen wa ma tafaalu lu ngeen def min xayrin ci yiw fay na laa yàlla alimun aji xam la bii ci loolu
la ca des dina ca tontu ji ca kanam léegi mu ngi wax ci jihaar ci lislaam ak itam xeex ci weer wu xaraama xare loola sabab bi moo di ne Abdullah ibnu Jahshin Yonent bi dafa bindoon lettre jox ko ne ko demal ak sama lettre bi ba nga dem ca dëkk bu naan Naxlata nga def ta jasus reju andil ma xibaari Quraysh ana fan lañ toll booba nag ñu ngi ci jumaada saniya mu dem ba mu demee Amru ibnu al-Hadrami romb ko ànd ak Xakam ibnu Kaysaan ñu ngi ànd ak mbooloo am njëgg lañ mu jóge Quraysh di dem di jaaye ke jëndi ba ñu romboo Abdullah ibnu Jahshin ak ñi ànd ak ñoom rek ñu dal seen kaw saaba yi dal seen kaw rey Amru ibnu al-Hadrami ñu jàpp fa ñaari gaay ci seen gaaña ña ca des ñu rey leen ñenn ña daw booba nag Abdullah ibnu Jahshin dama bàjj ni Yonent bi la moom dafa yaakaaroon ne ñu ngi ci mujj ak jumaada waaye xamutoon ne jumaada jeex na ba ñu ngi ci tàmbalik rajab te rajab dafa xaraama xare rajabul fardul xaram la mu rey ñooña jàpp alal ja indi ba mu ñëwee ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Yonent bi ne wallahi digaluma leen woon ngeen xare ci weer wi xaraama xare waxuma ko woon de kon nag li nga indi duma ko laal duma ko lekk ñemewuma ko ndax yaa ngi ko jàpp ci weeru araame xare mu jël alal ja teg ko waxu ca dara nga xam ne nag léegi nag coow li jóg ci dëkk bi wala waxoon nañ ko lu dul dëgg du wéy gaayam yaa ngi noonu léegi dañuy ëpp nit ñi doole di doge ay yoon weeru araame xare sax dañ ciy xare def ci nangam ak ki nangam ak ki nangam mbir ma metti lool Yonent bi ak saxaaba yi alquran wàcc nag ne eey seen coow li bari na weer woowu xaraama xare xaraam na gaa waaye tere gi ngeen tere ab julit mu dem ci kaaba gi moo gën a màgg fuuf te def ngeen ko yàlla ne kutiba farataalef na aleykum ci yéen alqitaalu xeex wa huwa te xare kurhun lu ñu bañ la lakum ñeel leen waaye wa asa man na day an takrahu ngeen bañ cheyan dara wa huwa te loolu ngeen bañ xayrun moo gën lakum ñeel leen wa asa aman na it an tuxibu ngeen bëgg cheyan dara wa huwa te loolu ngeen bëgg charun mooy yées lakum ñeel leen ndax wallaahu yàlla yaalamu dafa xam wa antum yéen la taalamuuna xamu leen yasalunaka ñu ngi laaj la nag ani shahri ci weer wi alxaraami wi araam qitaalun xeex fii ci weer wi qul tontul ne qitaalun xeex fii ci weer wi kabirun bakkaar bu màgg la wante wa saddun fekk gi ngeen di fekk an sabillahi ci yoonu yàlla wa kufrun ak weddi gi ngeen di weddi bii ci yoonu yàlla wal masjidil xaraami fekk bi ngeen di fekk néegu yàlla ba ne kenn du fa ajeeti wa ixraaju alihi génnee gi ngeen génnee ñi dëkkoon màkk bañ gàddaay dem Medina minu ca dëkk ba akbaru moo gën a màgg fuuf indi laay fi yàlla ci li ngeen def tey wal fitnatu fitna akbaru moo gën a màgg minal qatli ci rey te jox ngeen ñi fitna loolu la bëggoon a wax mu ne walaa yazaaloon duñu dañ nag yuqaatiluunakum di xeex ak yéen ñoom yéefar yi yéen julit ñi yéefar yi duñ dañ di xeex ak yéen hatta yaruddukum lu may ñu delloo leen an diinikum seen diine in istataaw buñ ko mënee yéefar du baax xeex ak julit feeg murtatoo fekk ko ci kéeféer bàyyi sa diine suñ ko mënee loolu lañ bëgg waaye sama borom ma ngi daal di tëkku nag ne aha waman yartëdd képp koo xam ne dafa murtëdd al irtidaad mooy génn lislaam dem ci kéeféer bi tariqatin aw bi uxra ak ci yoon woo ko mën a defee rek ak ci façon ba loolu mooy irtidaad képp ku ko def an diini yi ci diineem fa yamun mu dee uwate moom kaafirun aji weddi la ci génn lislaam fa ulaayika ñooña nañ xam ne bañ murtatagut ñi nekk ci yéefér jaamu yàlla gañ defoon lu jiiti loola suñ murtatee nañ xam ne habitat sippeeku na amaalum seen jëf fi dunya wal axira ulaayika ñooñu asxaabu naar ñooy boromi safara hum ñoom xaalidun way sax lañ fiyaa ci safara inna ladina naka ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ yàlla wala ji nag ñi nga xam ne haajaru dañoo gàddaay ba ànd ak yonent bi wa jaado ñu yebal leen ba ñuy jihaari fi sabilillah ci yoonu yàlla ñooñe buñ juumee itam ba xeex ci weer wuñ war a waru taqare jàpp lu ñu war ta jàpp ulaayika ñooñu nag yarjoona ñoom ña ngay yaakaar rahmatullah yërmande yàlla wallahu yàlla it xafurun aji baal la ñooñu kat rahimun aji yërëm la mu leen ndax itam nit ku baax bu juumee ci njumteem yàlla daf koy baal
yasalunaka anil xamri wal maysar nee na loolu ay tere yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala daf na koy tere mu ne sàngara moom la njëkk a tudd li tax mu njëkk koo tudd ndax yeneen bi dafa wax ne mooy umul xabaayis yi mooy ndey yu bon yëpp ndax nit ki mën na def lu nekk mucc ca waaye mucc ca des ba mu des xamru bu ko nit ki xasee def moom dana def shirku dana def zina dana def sariqa dana def lu nekk rek comme nin ko xale wax ca bu ko yàlla dogalee ci saar yee ca kanam ci téere suuf bi fi seytaane di wax nit ukfur falama kafara loola itam benn abid mutanassik la woon dëkk rek ci jaamu yàlla yi sonn ca lool seytaane jéem na nu nekk mu def ko ni rek mënulu ko dara am benn buur boo xam ne nag doom ji dafa feebar daal feebaru xel doom ji jigéen la ñu ne waa ji nga xam ne moom dafa dog ñépp rek di jaamu yàlla su ko ñaanalee amaat na mu wér ñu yóbbul ko jànq ba nekk abid ba jaamukatu yàlla ba ab diir seytaane jéem xiir ko pour yàqal jaamukatu yàlla bi mënu ko mu ne kii daal pour ma yàqal ko damay fexe ba nàndal ko sàngara seytaane ñëw ne ko xam nga yow li yéexal sa dem ci yàlla yépp moo di ne yàlla dafa bëgg léeg-léeg nga def benn ñaawteef soo tuubee nag mu baal la nga yokk garaat ci moom di ko nax ba mu naan ca sàngara si am xelam dal di wàññeeku mu ne ko gis nga gune gi ñu la indil doomi buur bi la moo gën a rafet ci dëkk bi te nga joteeg moom rek mu ne ko loolu kon fu muy mujj mu ne du muy mujj fenn di ko nax comme sàngara si wayfal na xel mi mu joteeg gune gi seytaane ne ko jaamukatu yàlla rek nga woon beru dey xam nga lu lay musal ci kiyam nan ko rey gasul fii ndax bu feeñee nag du baax de ñu daldi rey jànq ba gas ko dal koy suul seytaane dem ca buur ba ne ko waaw doo laaj sëriñ bi moom sa jànq ba ñu yónnee laaj ko fekk seytaane waxoon na waa ji ne ko na nga wax rek ne jinne yee ko dikkal rek fàdd ko far ko rey ma suul ko ñu laaj ko mu wax loola seytaane déedéet moo ko rey xam naa fi mu ko suul daal di mbubboo ak nit jëmmi nit ñëw woon leen fu mu ko suul ñu sulli ko fekk dee na buur bi nag nekk ko def lii sama doom dama koy salab daaj ko ca kaw garab muy dund ba muy dee ñu jël waa ji nag daaj ko muy lang seytaane naaw ba tim ko ne ko sa waay fi mu nekk nag day am nga difficulté tollu nga ci ay jafe-jafe de mu ne ko waaw mu ne ko jafe-jafe yi nag man rek maa la ci mën a musal ndax maa la ci dugaloon mu ne ko loolu day dëgg la mu ne ko noo ma ci nan nga ma ciy musalee mu ne léegi daal danga may jullil sujjóotal ma nii ñuy jullilee yàlla su ko defee man ma jëm dugg ci mbir mi daal wax mu yàqu ba mu ko sujjóotalee ba jullil ko jaamu ko ni ñuy jaamu yàlla
seytaane tëb cëpp fale ne aha maa yow jotetuñu dara dañ naa ci yow xeetu moo yàlla yépp def nga ko bi ci mujjoon moo di shirku aman na sax bu ñëwutoon nga dem aljanna ba dina yàqoo léegi nag def nga ko man nag inni bari un moo tax yonent bi ne xamru kon umul xabaayis yi mooy ndeyu boy yu bon yi gannaaw ga mooy maysar arab yi daan nañ ko def ci jaahiliya dañ daan jël ay bant ak fukki bant daal di jël juróom-ñaari bant yi bu ci nekk ñu ne dana gañe nangam ñett yi nag dañuy perte juróom-ñaari ay gañaa lañ ñett yi ay perte lañ ko defee bu ñu yëngalee bant yi ku ci jël benn seen borom alal yee koy def ku ci jël benn li ngay gañee borom alal ji nga xam ne moo woote maysar bi mu fay ko su ko defee ñuy teg ay gëlëm wala di teg ay xar suñu baree ba ñu gañee borom alal ji rey yooyu yépp nit ñi di ci lekk ñuy gañee ñi di perte loolu moo doon cosaanu maysar ci arab ñu di ko def nag puugare moo xam ne mu rëyaan la ci ñoom loola xeetu carte yépp ak lépp lu nit kiy gañ kenn kiy perte ci la bokk ulamaawu alfuqaawu ne nañu su fekkee mbir ma ñuy jëfandikoo am na ku cay gañe am xaalis am ku cay perte lu mu ci dugaloon te jotaatu ca loolu xaraam ittifaqan bi nastin min alquran alkarim su fekkee ne nag kenn du ca gañe dara kenn du ca perte yàq temps rek la mooy yu mag ñu ñàkk solo yi def daje ci garam place yi ci dame yi ak carte yeeg yoote yi rek di yàq temps bi xam ne kenn du gañ kenn du perte loolu makruh la yonent bi nee na ku bëgg a sell ngay bay makruh ci ñaar yooyu sàngara nag arab ñu ko bëggoon lañ ba tey sax nag alquran wax na ci ñeenti yoon ndax bëgg gañ ko bëggoon tax na alquran te bu rek ne sàngara xaraam na ragal na ne sax bu ko defoon tey boo sàggnee rek ñu far ko bàyyee diineem moo tax bi muy wàccee bëgg xaraamal sàngara daf ko def li arab di wax tadrij mooy ndànk-ndànk rek boo indee benn ba ñu miin ko mu indi ba ca topp aaya bi njëkk wàcc ci sàngara yàlla waxu ci lu mooy ne tàndarma jile ak raisin bi man ngeen cee jël naan guy mandil nekk wërsëg wu rafet waaye daal baaxul ndax day mandi wa min samarati naxil wal a'nab tattaxiduuna minhu sakaran wa rizqan xasana loolu la ci njëkk wàcc alxajaasi ne nag mas nañ ko laaj ne ko lu tax yàlla teg aaya ji foofu ci xaraamal xare sàngara rizqul xasan rizqu mu teg ci xasan loola te bàyyi mandite rizqu xasan la waaye mandite nga ca loola mooy tekki ne ak bona nga ca loola iham la ci wane ne mande nga ca te mandi moom amul xayru moo tax mu ne rizqun xasanun sakaran door a wax rizqun xasan ndax sakar moom xayru da caa nekkut ñaareelu aaya ba yàlla dem ba yàgg mu ne qul fihima ismun kabirun wa manafiun linnas nit ñaa ngi koy jëriñoo ci wàllu économique ndax di ca am dara de waaye bakkaar bu rëy nga ci Omar ibn al-Khattab nag ne mbir mi nag jar naa leeral léegi bakkaar bu rëy nga ci comme bakkaar bu rëy nga ci nag lii daal leeru gut ci sama bopp daal di ne allahuma bayyinna fil xamri bayanan shafiyan yàlla nag ñu leeralal mi mbir leer goo xam ne daal mën na saafara lii sama xol bi di xalaat ci lile mooy naru tabax yoonu ñetteel wa yàlla toog bu yàgg ne laa taqrabu salaata wa antum sukara surat nisa daal di ne waxaguma na xaraam na de waaye kum laal sàngaraati bu mu jege julli Seydina Omar ne mu ngi bëgg doy waar de
ñun mënunoo tàggoog julli te ne nañ ku laalati lii bum julli dal dina yàlla biralal ñu sàngara nag biral goo xam ne gu leer la ba yàlla wàccee nag aaya ji nga xam ne moo nekk ci suratul maida nag muy innamal xamru dal di ko xaraamal nag deppet nag dal di ne faalantum muntahuun Omar ibnul Xataab ne allahuma intahina yàlla dellu nan gannaaw banan keroog Medina yëpp dafa xasee xut dam sanit sàngara yi fu nekk rek ñu ngi koy tuur ku nekk rek ñu yàlla ne na nangam ku nekk tuur la nga amoon ab julit noonu lay def bu ko yàlla ne demal mu dem mu ne taxawal dafa war a taxaw loolu la alquran di nettali ne yasalunaka ñu ngi laaj la anil xamri ci sàngara wal maysari ak wëre kul waxal ne fiihima nekk na ci ñaari ñi ismun bakkaar de kabirun bu mag wa manafiun am na ci ay njëriñ nit li naa si ñeel nit ñi bale économique la bale xëy na jéem a fàtte ay mbir la wante alquran a ngi gën a leeral ne wa ismuhuma seeni bakkaar bakkaar ba ngay jëlee ca wëre wa bakkaar ba ngay jëlee ca sàngara ak baru moo gën a rëy fuuf moo gën a màgg fuuf min nafihima ci seen njëriñ ci wàllu économique wala yàqub temps waxoon na ca gannaaw dañ ko laajoon ne que kuy joxe lan nga war a joxe yàlla ne woon li nga war a joxe jaruta laaj li ëpp say soxla rek ngay joxe ndax li nga mënut doo ko def kon loolu mu ne yàlla ne na woon jaruta laaj kiñ war a jox lañ waroon a laaj mu tontu woon ca ci yasalunaka maza yunfiquun lu mu ca tontu woon qul ma anfaqtum min shay'in fa lil walidayn loolu la ca tontu woon ndax li nga war a joxe jaruta laaj mooy li nga mën ki ngay jox moo jara laaj kan la mu leeral ko léegi na lay door a tontu ca li ñuy joxe mu ne yasalunaka ñu ngi laaj la maza yunfiquun lan la ñuy war a mën a joxe mu ne qul tontul ne al afwa li ëpp ci say soxla ngay joxe ndax boo ko defut boo sàgg ne bu ngay joxe aljuma bu gaaw nga yelwaan kazalika naka noonu yubayinu laaw lay birale yàlla lakum ñe leen alayaati alquran laallakum boo yéen te tafakkaroona ngeen mën a xalaat ci li muy wax fi dunya ci àddina wal axirati ak alaxira bay na loolu muy wane muy bëgg a ñëw ci ab jirim ku mbokkam faatu na bàyyee ko ay doom yu ndaw yu matagul mu kàllaf mbokk mu góor wax naa ne buñ ne jirim rek ci wàllu baay la jirim yooyu nan ngay def ak ñoom ndax da ngay jël seen alal lekk ko bàyyi leen wala ngay denc seen alal rek ñoŋal ko te di leen dundal ci sa jiba wala da ngay boole sa alal ak alalam lépp lu muy dundee nga di ko calculer muy génne ci lam moom mu ne noonu nga war a def loolu lay wax ne wa yasalunaka ñu ngi laaj la anil yataama ci jirim ya xul waxal ne islaahu ni yëwee noo de lawum ñee leen xayrun moo gën wa in tuxaalituhum bu ngeen jaxasee ak ñoom seen alal kon baax na ndax fa ixwaanukum seeni mbokk rek lañ ci diine wallahu yàlla nag yaalamu dana xàmmee al mufsida ki yàqaale li jirim min al muslih ak ci ki koy defaral ndax itam nag bu yàlla ne booleel alal ji loo ko ci dundal nga calcul ko ca loolu yërmande la ndax wala insha allah bu neexoon yàlla la anatakum musonal leen ne bu ca laal dara te nanga ko dundal inna allah yàlla azizun aji not li ci kattanam xakimun yàlla aji xarala la mu bay na loolu mu ñëw ci mel ne mbir mu ngi jaaxal julit yi waxtu wu nekk ñu ngi koy laaj moo di ne ab julit denc ku duut ab julit bu fekkee ne aji denc ji mooy julit bi ku góor ki mooy julit bi kan la mën a denc mën naa denc ab julit bu jigéen ni moom mën na caa denc ba ñeent waaye su fekkee ne duul ab julit bu jigéen na fekk mu bokk ci alul kitaab na nekk yahud wala mu nekk catholique li ko waral mooy dañoo am xaasim mushtarak suñu xaasim mushtarak moo di ne ñëpp noo bokk gëm amuk yàlla bokk gëm dee ak dekki ak aljana ak safara ñu war laa fay gannaaw dee ñoom it gëm nañ lool kooku nag mën nga kaa denc alquran ne su fekkee ne catholique bi wala yahud bi mooy góor
du dagan ñu di ko may julit bu jigéen léeg-léeg am ñu koy laaj na l'islam n'est pas démocrate fekk dañ dut xàmmee mbir ya ndax boo seetloo loolu mooy démocratie ndax man mu góor mi nga xam ne maa ngi ci l'islam ak yow mu jigéen mais nekk ci catholique wala yahud man gëm naa Moussa sab yonente yow yahud bi gëm naa it Isa sab yonente yow catholique bi ne yonente la te maay borom kër gi kon mën naa laa yore ndax man nangu naa ne sab yonente la su fekkoon ne man mu jigéen nag maa war a sëy ak alul kitaab bu góor te moom gëmul ne sama yonente la xam nga du mën a nekk koo xam ne gëmul sama yonente du sotti moo tax yàlla ne yéen mën ngeen ci denc waaye ñoom mënuñ denc ci yéen kon loolu mooy maslaa bi ala kulli xaal ñoo ñu ngi mën a denc waaye mushrik nag ku amul diine dittu di yéefar kooku nag moom mënoo ko denc moom ak lu mën a xew alxajazi ne na li ko tax a wàcce mooy ku ñaan mursid ibnu mursid benn julit la woon bu gàddaayoon ñëw Medina dëkk ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madina mu dem màkk yonent bi ko yónni woon màkk mel na mbir mu dem fa nag gis fa benn jigéen boo xam ne mushrika la ndaw saa ngi tudd Anaaq nag ndeysaan xaritam bu jigéen la woon daal booba fekk na mursid tuubaguloon xaritam bu jigéen la woon daana am fu ñu daan jaar mu dem nag màkk léegi julit la Xanaaq gis ko ne ko sawaay doo ñëw nu wéet nen daan wéetee mu ne ko déedéet loolu lislaam da ko xaraamal te maa ngi ci lislaam léegi mu ne ko kon nga takk ma mu ne loolu nag de sañu ma ko fokk ma laaj ki yàlla yónni woon ba xam ndax mën naa la takk mu ñëw laaj ko yonent bi ne ko su tuubul day lislaam teqale na seen diggante loolu lay wax ne wala tankihoo bu leen takk al mushrikaat yéefar yu jigéen yi xataa yumin na lu may ba te ñu gëme yàlla wala amatun nga takkoon jaam bu jigéen muminatun bu gëm yàlla xayrun moo gën fuuf ci wàllu diine min mushrikatin ci yéefar bu jigéen bi wala ajabatkum donte yéemoon na la taarab yéefar bu jigéen bi it takk jaamab julit bee moo ko tane wala tunkixoo bu leen séyloo al mushrikiina yéefar yu góor ya bu leen séyloog seen ak njaboot gu jigéen xatta yuminoo lu mooy ñoom dañoo gëm yàlla wala abdun nga jëloon sa njaboot gu jigéen may ko jaam bu góor muminun bu gëm yàlla xayrun moo gën fuuf ci diine min mushrikin ci nga koy jox bi yéefar wala wa ajabakum donte yéefar ba yéem na la lu waral loolu ulaayika yéefar yu góor yooyu buñ ci amee doom yad'uuna dañuy woo njaboot gaag jabar ja ila naari jëm ci safara wallahu yàlla nag diineem ji ku ci nekkoon yad'u da lay woo ilal jannati wal maxfirati njëggal bi isni ci ndigalam wa yubayyinu nii la yàlla y birale ayaati alquranam dinaa si ñeel nit ñi laallum ndax ñoom yatadakkaruuna ñuy waaru ci lool bàyyi na loolu léegi ma ngi ñëw ci ay atte yu mu ngi aji ci biir kër gi muy jigéen a ngi nii gis na deret judd na ko ji si weer wu ne benn yoon ndax dañ koy ber ba duñ bokk benn lal ndax bu toggee duñ ko lekk wala déet alquran ne bul joteeg moom de mën ngeen nekk ci benn lal mën nga lekk ñamam lépp lim doon def da koy def joteeg moom rek mooy des loolu nag ba ta sango mu ne yàlla nee na xam naa ne moom jigéen daal dafa mel ci jëkkëram ni ab tool borom ab tool nag mën naa wëri toolam ci waxtu wu ne waaye mën naa duggee toolam ci boor bu ne waaye du nekk fu ne loolu la alquran di bëgg a leeral ci biir mu ne wa yasalunaka ñu ngi laaj la anil maxiid ci mbërëg xul neel huwa moom day adan lor la wala nga ne adan sobe la faataziloo beru leen nisaa jigéen ña fil maxiid ci mbërëg luy maana ictizaal duwul ictizaal adamul qurbi waaye ictizaal adamul mudajaa wala taqrabuhunna bu leen jege leen xataa yatxurna lu may ba te ñu laabee muy ba te ñu sangoo fa ida tataxarna bu ñu sangoo nag
faatuhunna dikkal leen min haysu amarakumullahu ci béréb bi leen yàlla digal ngeen dikkalee leen fa yàlla bind ni mu ko xamee dama dafa kàccoor nit ki mën na wax ne béréb bi am na deret waaye ma jaaree ci beneen béréb mu ne déedéet min haysu amarakumullahu laa wax ndax inna laa yàlla moom yuhibbu dana fay attawaabiina ñi tuub waaye wa yuhibbu dana fay it almutatahhiriina ñi laab ci ay sobe nisaawukum seen jigéen ñi xarsun mbay rek tool la lakum ñeel leen faatoo dikkal leen xarsakum seen mbay ana shitum waxtuum leen neexe ana yufidul waxta ana shitum duut fu mu leen neexee min haysul makaan waaye fu mu leen neexee min haysu zaman looloy ana shitum mooy waxtu mu leen neexee waaye duut ci béréb bu mu leen neexee ci jëmmi ndaw si wa qaddimu na ngeen jiital anfusikum ñeel seen bopp yeneen mubasharaat yi soxla ngeen ko wattaqullaa ragal leen yàlla waalamu ngeen xam ne annakum yéen mulaaquuhu ñiy dikkee feneen nañ ragal yàlla xam ne danañ dajeeg yàlla te loolu aaye woon na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man ata imraatan fi duburiha faqad kafara bi ma jaa bi muhammadun wa bashiri xamalal bégalal al muminina way gëm ñi yàlla ak aljan bay na lool léegi ma ngi ñëw ci ngéñ mooy lan ci usul mooy ilzaamu ma la yalzam bismillahi mbir a ngi warut la woon nga bëgg ko waral sa bopp ci turu yàlla billahi danaa def nangam kenn forcé wu la ci woon waaye waral nga ko ci sa bopp ci turu yàlla boobu nga wax looloy ngéñ loola nag bu fekkee ne nit ki dafa géñ ci turu yàlla bu ñuy wax mooy ku géñ ci turu yàlla waaye boo géñee ci turu keneen turu leneen lu dul yàlla shirku la sàkkal nga yàlla morom ndax nee na aw turam lañu war a géñee nga wut weneen di ci géñ te gis nga shirku boobu ni mu baree ci nun daanaka duñ ko yëg da ngay gis ay borom xam-xam yoo xam ne duñ géñ ci yàlla ci nit rek la ñuy géñ wala ci leneen te shirku la yàlla ne loolu bu leen ko def léegi nag su fekkee da nga géñ ci aw yiw ne doo ko def yonent bi nee na nga def yiw wa te teñu ci ngéñ la kafaara ko boo géñee ci lu xaraam ne danga ko def yonent bi ne bayil ngéñ la mu teñu nga kafaara ko te bay lu xaraam la géñ ak mooy yàlla ne danga ko def ñu ne la loolu dafa xaraam nga ne waaye géñoon naa ko danaa ko def loolu alquran ne bu leen ko def ndax dafa mel ni yàlla ngeen def ab gàllankoor ci def lu baax li wala nga géñ lu baax ne doo ko def ñu ne def ko kat lii kat farata la nga ne géñoon naa ko kon ma ngi mel ni yàlla nga jël mu nekk ab gàllankoor ci sa digg li ngay war a def looloy wala tajaalu bu leen def laa yàlla urdatan mu dib gàllankoor li aymaanikum ci seen ngiñ an tubarroo ngeen baaxat baax gii ngeen def yàlla mu dib gàllankoor ci du ngeen ko def ndax géñoon ngeen ko loolu bu leen ko def wa tattaqu ak ba ngeen ragalat yàlla wa tuslihu ak ba ngeen di yéwénat yépp ngeen def yàlla mu nekk urda bayna naas wallahu yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la ngéñ nag ñett la yaminul laxu wa yaminul xamuusi wa yaminul bir wal xins benn ngéñ bi ñaari ngéñ yi kenn du leen kafaara ndax benn bi dafa jarut kafaara benn bi kafaara da ko attanut fokk borom ñu lakk ko mooy yaminul xamuus mooy di géñ te mu wóor la ne ngay fen te bari na di géñ te mu wóor la ne du dëgg kooku mooy yaminul xamuus mu ne sumiya xamuusan li xamsi saaxibiha fi naar kooku kenn du ko kafaara ndax kafaara mënalu ko dara tuub rek sa digg ak yàlla moo xam wala baale moo xam wala baalut ngeen seet nu ngeen def benn bi mooy yaminul laxwu kooku kenn du ko kafaara mooy sab ko lisaan dee wallahi waaw wallahi nga xam ne wallahi jéeg yooyu da nga koy boole ci wax ji noonu rek waaye jubloo ci sax ne da ngay géej kooku laxwu la yàlla du leen ko jàppee ndax fasu leen ko ngeen li leen di yàlla jàppee mooy mbir taxaw nga ne billahi nangam wala wenn tur ci tur yàlla yi nangam te fas ko ci sa xol loola moom bu dugul dëgg yàlla dana la ko jàppee moom la alquran di wax ne laa yuaxidukumullahu du jàppee leen yàlla bi laxwi ci ay neen fi aymaanikum ci seen i ngéñ walakin waaye yuaxidukum dana jàppee leen bi ma ci ngéñ loo xam ne kasabat faggu na ko ci gëm
qulubukum seen xol yi wallahu yàlla gafurun aji bale la rahimun aji yërëm la xalimun aji lewet la Omar ibn al-Khattab daal di ne bi abi anta ya rasulallah mu ne Omar man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut mu ne génn naa ci sama baay moom sax am na bopp ndax ci baayam la génn ci baayi jàmbur yonent bi ne ko Omar kuy génnati na nga génn ci yàlla wala nga noppi kon loolu moo di sunnaam léegi nag bu nit ki génnee ci ne dana def defut wala du def te mu def mooy teñu na su teñoo lan moo ko war naka faara alquran dana ko wax ci beneen béréb ne na leyal fukki miskin wala mu leyal leen wala mu goreel jaam wala mu woor ñetti fan nga xam ne lekk jafe woon na ndax itam su fekkee ne bu fekkee dafa ñàkk bu ñàkkee na woor ñetti fan boo gisee ci biir alquran mu wax fukk miskin ba yàgg mu wax woor ñetti fan moo dina leyal fukki miskin bu demee bay yem ak woor ñetti fan lekk jafe woon ndax it boo mënoon a am tey rek lu mel ni juróomi kilo buñ ko toggee rek fukk mën ci lekk waaye loola nag jafe woon na ba mu tolloog woor ñetti fan wala goreel ab jaam kon jafe na borom bi ne bàyyi na boobu atte ma ngi ci beneen atte ci sëy muy al ilaa u mooy lan genn góor gi dafa ñàkkam xel mu géñ na du jote teg jabaram dara boo ko géñ sharia da koy seet rek bokkul ak nag ku tongoo wala ku meroo rek te géñut am ñu koy jaawale la am ko ne la sama digg ak diw kat bu yàggee day xaraam ndax naa ngi mu weer jotewuñ dara déet boo ko géñut it dara du jëne di bu fekkee yaa ko géñoon nag sharia da lay seetaan su demee bay bëgg man ñeenti weer ñu woola ne sa waay kat fokk nga dellu gannaaw ci ngéñ li te kafaara ngéñ li te joteeg moom wala diggante bi day xaraam faw mu nekkam passé mu dem feneen ndax loraange da ci am loolu alquran di wax ne wala lilladina ñeel na ñi nga xam ne yu'loo na ñooy géñoo min nisaayim ci seeni jigéen ñeel na leen lan tarabbusu arbaati ashurin kon tarabbusu arbaati ashurin lilladina yu'luuna min nisaayim mu ñu ndiku ñeenti weer di leen xaar ba xam fayin faawu balaa ñeenti weer a jeex ñu dellu ca lañ waxoon ñu bàyyi ko kon baax na ndax fay ne laa yàlla xafurun aji baal la mu la ku def lu munut rahimun aji yërëm la ku dellu gannaaw waaye wayin azamoo buñ dogoo ca jëf jooja talaaqam passé kon day nekk passé fa ndax fay ne laa yàlla samiun aji dégg la lam waxoon alimun aji xam la lam ca namoon bàyyi na loolu waaye soreegul foofu ndax ma ngi ci passé bu amee nan la ñuy def ba roxam gi set pour keneen mën kaa jël loolu moom lañ tuddee idda mu ne wal mutalaqaatu jigéen ñi ñu fase ña yetarabbas na dinañu muñandiku bi anfusihinna ci seen bopp salaasata quru'in ñetti weex luy ci seen bopp ci seen bopp mooy na ne tekk ci boppam bu mu am génn góor gu ko ñaareel mooy bi anfusihin mooy mu yeddawu du am génn góorati gu koy ñaareel ci lal ñetti weex luy ñetti weex gis deret sangu genn weex gisaat deret sangu geneen weex loolu mooy salaasatu quru'in edda ngoog wala yaxillu du dagan la wut na ñeel leen an yaktum na ñu nëbb maa xalaqa la bind na ko laaw yàlla fi arxamihinna ci seen roxam ya bu fekkee fase dafa am muy eddawu te dafa ëmb du dagan mu nëbb ne dafa ëmb ndax bëgg rek mbir diggante mag waa ji jeex muy nëbb biir ba loolu moom du mën a am na ko daal di leeral bu ragale yàlla in kunna dem nekk nañ ko yu'min na di gëm billaahi ci yàlla wal yow mi ak bés bi al axiri bu daa ji mujj te lu néew ci ñoom la wa buulatuhunna seen jëkkër ya nag xaqu ñoo gën a ay bi raddihinna ci delloo si leen ci bu mag séega fi zalika ci waxtu eddawu bu edda di am nag jëkkër ja moo gën a ay ci fayli ko delloo si ko in araado bu ñu bëggee kay islaahan defar seen diggante mën nañ koo def fekk edda bi jeexul léegi nag soreegul foofu ma ngi bëgg wane lan mooy xaqi jigéen
moom it dafa am ay xàq mooy yim war a jël yim war a jot comme ni ko góor amee mu ne wala hun na ñeel na góor jigéen ñi misul lazi kem li nga xam ne alayhinna war na leen bil maaruf ci lu baax am na lu ko war ci lu baax waaye am na lu moom ci lu baax ñu defal ko du tere nag walir rijaali ñeel na góor ñi alayhinna ca kaw jigéen ña darajatun daraja góor nag mooy nekk borom kër gi mooy nekk chefu famille bi loolu mu yàlla moo ko jox mu mel ni dafa am ku koy weddi naan ku waaw lu tax te ñoom ñëpp ñu yem góor ak jigéen ñoo war a yem mu ne déet yàlla mi wax lii moo leen xam ndax moo leen bind wallahu yàlla azizun ku nat ci kattanam la ba xam lii xakimun ku xarala la moo tax mu wax ko léegi ba tey bàyyi na loolu waaye ma ngi ci attey passé almazhabul maliki dañ ci am leen la ñuy jëfandikoo loo xam ne farlu gu Omar ibnul Xataab ci lañ ko teg moo tax it bu la neexoon nga ñàkk koo topp ndax farlu Omar bu la neexee doo ko topp ndax kenn yéen wutoon Omar ci yow loolu mooy boo demee ci risaala wala nga dem ci xalil def naan la ku wax sa jabar ne ko sa bu ma ngi ci sa jot jeere wala may naa la sa baat ñett la ku wax bariyatun aw xaliyatun mu ne ñett la ku wax ne fase naa la ñetti yoon mu ne ñett la ku wax ne xaraam le naa la mu ne ñett la loolu moo nekk ci fiqul maliki ndax Omar ibnul Xataab moo ko def Omar ibnul Xataab radiyallahu an bi fi yonent bi nekkee ku fase ñetti yoon ci benn jotaay benn rek lay doon daawul am benn baat bu mën a nekk ñett jamono yonent bi Babacar bi mu nekkee xalifa ñetti atam yooyu benn baat buy nekk ñetti passé mësula am Omar bi mu nekkee xalifa ñaari atam yu jëkk yi parce que ñett mënul am ci benn jotaay mënul am ci benn baat léegi nag mu ne man maar naa nag nit ñi yàlla daf leen a may ñu fase benn yoon dese ñaari buum fay liwaat wala edd jeexe ñu tëkkaat mën a fasewaat mën a fay liwaat wala tëkkaat bu edd jeexee mën a defaat ba ci ñetteelu mu door a xaraam léegi ñu yàkkamti léegi daal ku ñëw ne fase naa ko ñetti yoon rek ma ne kon dog na wax ji ma lay wax moo nekk ci sunna boo ko seetee fekku sunna yi noonu nga koy gisee Omar nag def farlu googa ñu di ko wéyal ifta boobu nag nga xam ne moom la Omar doon jëfandikoo Malik dal di ko jël ndax Omar wax na ko Abdullah ibn Omar jël wax ja ne sama baay ni la ko doon jëfandikoo Abdullah ibn Omar xam nga moo jàngal Nafia xam nga ne moom itam moo jàngal Malik léegi Malik wax loola Ibnul Qasim ma jàngoon ci moom dal di ñibbi Égypte def loola mu dim ngéer sax noonu jóge Tunisie dem jàngi Égypte ci Ibnul Qasim gaddu ngéer mi indi ko Tunisie mu ñëw sowu jant loolu moo nu yóbbee lool waaye yàlla moom dafa waxoon rek ne parce que moom ñaari yoon la mën a am luy ñaari yoon la mën a am parce que moo xam ne soo ko fasee jigéen war koo mën a fay liwaat ñaari yoon nga ko mën fase nga indiwaat fase nga indiwaat fasem ñetteel moomatoo fay li kon nag ñaari yoon rek la mën a am looluy marra ci lugal arabiyya waaye tëb rek ne fase naa la ñetti yoon a xaraam naa la mu dog loolu nekkul marra ndax it boo seetee ci mantiq ci logique buñ ne say wi takk nañ ko ci ñetti buum nga dagg genn buum ga war naa des ñaar waaye boo ko daggee moom buum googu ba mu dagg nag nga jëlaat paak ba dawal ko fi nga daggoon doo daggaat dara fase nga ko ba pare parce que mënatu ko yëg kuñ fase kenn mënatu ko fase moo tax yàlla ne at-talaaqu parce que daal marrataani ñaari yoon rek la mën a am jëkkër mën a fay li gannaaw ñaari yoon nag bu delloo see ndaw sa fa imsaakun benn mu téye ko bi maarufin ci njëkk aw tasrixun wala mu bendi ko bàyyi ko bi ixsaanin ci njëkk wala yaxillu du dagan nag lakum ñeel leen an taaxudu ngeen jël mimma aataytumuhunna ci li ngeen leen joxoon seen tus fase nga ko ba pare déet can nga koy nag moom danga koy ñàkk nag ndax ku jëkk jukki nag bàcca illa an yaxaafa lu mooy ñu ragal nag allah yuqiima duñu taxawal xuduudallaahi daylu yàlla lu mooy ñu xam nag ne ñaar ñi daal mënatuñoo nekk
mbokk yépp xam ko kon nu ñuy def yàlla ne fa in xiftum su ngeen ragalee alla yuqimaa ne ñii duñ mën a taxawalati xuduudallahi dayalu yàlla te dayalu yàlla mooy ku jigéen ki respecté ku jigéen ki respecté ku góor ki yërëm ku jigéen ki bu ngeen xamee ne mën a tuta nekk kon nañ summee ko kon falaa junaaha déet bakkaar alayhima di war leen fi maftadat ca la jotu na ko jigéen ja bihi ak jëkkër ja jox ko as alalam ndaw si dafa ñëw ne yonent bi sama jëkkër ji bëggatuma ko mënumaa nekk ak moom mu ne ko lu mu la joxoon ci can mu ne ab tool mu ne ko delloo ko toolam te dem mu delloo ko toolam sumee ko dal di am loolay fi maftadat bihi tilka loolu xududullahi mooy daylu yàlla yi fala taataduha bu leen jéggi ko wa man yataadda ku jéggi ne xududullahi daylu yàlla yii fa ulaayika ñooñu nag hum ñoom nag azzalimuun lu leen ca fekk nag bu kenn wax dara ndax ñoo tooñ seen bopp nag yàlla ne fii nañ fi yam nga jéggi ko loolu moo doy waar alquran ne tilka xududullah fase ñaari yoon indiwaat ci ngay mën a yem doo fay leeti boo faseetee dafay dal di jeex yow nga faseeti diggante ba xaraam bi maarufin ci njëkk rek wala tumsikuuna bu leen téye edd ji des ñetti fan nga fay li mu dikk nga faseeti leen téye mukk daraara ngir lor leen li taxte doo ñuy yeddaw rek yeddu ji du jeex buy bëgg a jeex rek nga fay lii rek waccaat muy yeddaw wala tumsikuuna daraara li taxte du buur nag dal di tëkku nag ne aha buñ ne passé ci seen loxo la nekkit nag du lu leen neex ngeen def ko wa man yafal ku defati na zalika loolu ci yéen ëllëgee lu ma ko def na xam ne faqad dalama moo tooñoon nafsoo boppam benn waay ñëw ne Omar ibn al-Khattab fase naa sama jabar téeméeri passé Omar ne ko comme Omar léegi mere na nit ñi nee na ko fase te lépp benn dinaa ko wéyal Omar ne sa jabar xaraam na sa digg ak moom ca ñett yu jëkk yi gis nga juróom-ñeenti passé yi ci des ak juróom-ñaar da nga ko foontoo yàlla loolu la yàlla wax ne wala taxidu bu leen jàpp ayaati laahi alquran yàlla ji huzuwan mu di luñ yëjji ndax mu ne yem leen ci ñett nga ngeen def lu ko ëpp dafa mel ni yàlla ngeen di yëjji kon waskuro jàng leen fàttaliku leen ni'matullahi xéwal yàlla aleykum ci yéen wa ma anzala ak la wàccee na ko aleykum ci yéen min alkitaabi ci téere wal xikmati xam-xam buy jëriñ yaidukum yàlla lañ di waar bii ci loolu wattaqullaha ragal leen yàlla waala mu ngeen xam ne ana laa yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in lépp lëf léegi nag fa ida talaqtum dem fase ngeen nisaa jigéen ñi ñuy eddawu bee fa balax na ñuy jot ajuloon seen digab jeex ak edd fala taaduluhunna bu leen gàllankoor an yeen ki xane ñuy séyeg azwaajuhunna seen i jëkkër yi leen fase woon ida taraadaw buñ gërëmantee baynahum seen diggante bil maaruf ci njëkk kooku nag kilifa yi la baay jéeg najaay jéeg càmmiñ li ko doon maye fase woon na ko jëkkëram ñëwaat na ne bëgg na ko nga ne déedéet ñàkke tegen gi nga ko ñàkke tegen dootuma la ko delloo yàlla ne déet yéen itam fala taaduluhunna bu leen gàllankoor ñu seyaat ak seen jëkkër ndem gërëmante nañ ci njëkk zalika loolu yuwazu def na ko waaree bii ci loolu man kaana ku nekk na minkum ci yéen yuminu di gëm billahi wal yawmil axir ñu ngi koy waar na wattu loolu zalikum ndax delloo googu day wattul de azka moo gën a selalakum ñeel leen de waat xaru moo gën a laabit de ndax it boo ko delloo wut mën naa am fekk nga bañ koo delloo muy dajeg waa ji ci ay yoon yu jubut te kon yaa ko def ndax wallaahu yàlla mii wax lii de yàlla mu xam na de wa antum yéen nag la taala mun a xamu leen mu ñëw ci attey nampaale jigéen a ngi jur na doom ki ñu doon jàngal dafa ñu doon wax ne xalil dafa juum xalil ak dafa wax ne risal sax wax na ko ne jigéen ju am daraja du nampal doomam mu waxoon ñu ne dafa juum rek ndax jigéen bu amee daraja doomam it day am daraja kon war na koo nampal kon nag jigéen bu amee doom na ko nampal ñaari at yu mat sëkk loolu mooy dayob nampaale ba maana namat loola bu ko matee nag bu ko feralee loratul kenn loolu la bëgg wax
léegi nag bu fekkee ne jigéen ji am doom ji jëkkëram daf ko fase te bàyyee ko doom ja mu di ko nampal dundam ndey ja ak doom ja te mooy dundam ndey ja ak ko daayal ndey ja loola baay ja la war nag bu fere itam nag di ko fere itam nag yar ba ak kafaala ba dundam ndey ja ak doom ja yépp baay ja la war ndax kee ko yoreel doomu léegi nag bu fekkee dañoo juboo ci fase mi am na man munuma loolu xocci naa sama doom ñu juboo ca dara nekku ca na yóbbu doomam mu nampalloo keneen su fekkee ne tam ndey dafay nampal doom waruñu ko lor nag fase ko ba pare sànni ndoom sa bàyyee ko muy dar-dareek moom ngay dem saw yoon loolu nag bu ko def baay ji itam kenn waru koo xiital ne comme fase nga ko ma ngi nampal weer wu nekk rek fukki junne ngay joxe te fekk mënu ko loolu tam bu ko def moo tax buur ne wal walidaatu yaay ya yurdi'na danañu nampal awlaadahunna seeni doom xawlayni ñaari at mu ne kaamilayni gis nga yàlla li mu rëdd boo koy teggi rek bim ne xawlayni kaamilayni bu neen xawlayni yem ca sax mu woyof waaye mu naatal ca kaamilayni waxtu woo nampalu doom ji ñaari at yu mat dana am lu manqué ca moom benn xisaaw bi ak takkunil jismi bi manqué boo ko daboo yaa ngi koy dabu ci ay tërkibaatil kiimawiyee yeneen yu koy indil ay feebar ay matière chimique yeneen ngay dabu ci feneen te garab bu nekk buy faj am na lu muy bàyyi ci yaram waaye boo defoon xawlayni kaamilayni gii te it dana tax ndey ji du ëmb te bu fekkee ne par ñaari at lay nampal door a ëmbaat nga konte ñaari at yi mu nampal ak at mi mu ëmb muy ñetti at doom ji door a am rakk gune yi dinañu dëgër nef du ci am te ko it dootuñu aajo sax organisation de naissance bi ñuy doon def bu ñu respecté woon li yàlla wax muy xawlayni kaamilayni loola nag li man araada ku bëgg rek an yitti moom muy matal ridaat nampaale ga ko ku bëgg la matal nag waaye ba nga def juróomi weer wala at a genn wala lu la neex waaye boobu nag loo ci góobe gar waalal mawludi lahu war na baay ja ndax moom lañ jural doom ji mooy mawludu lahu war na ko moom baay buñ koy nampalal rizquhunna lekkuk doom jàng ndey ja wa kisutu nag seen koddaay bil maaruf ci ni mu ko mënee duñ charte leen ñu ne waaw lu tax mu ne laa tukallaf defu togg kat nafsun bakkan moom itam illaa wusaha lu mooy lim man di wala tudarra defut lor walidatun yaay bi wala dihaa ngir doomam fase ko bàyyee ko doom ja muy lor ak moom loolu itam daganut wala mawludun lahu bu lor baay ji it bi wala di ci doom ji muy nampal nga di ko sas lu muy indi wa alal waarisi war na kay doon na bàyyi ndem deena mislu zalika la waroon bàyyi ci pay ak nampaale ga fa in araada bu ñu bëggee moom jigéen ak jëkkëram bu ñu bëggee fi saalan feral gune ga antaraadin ci gërëmante minuma ci ñoom ñaar wata shaawurin ak diisoo te fekk sax ñaari at yëmatut ñoo xam fala junaaha déet bakkaar alayhima di war leen ci loolu wa in aradtum bu ngeen bëggoon nag an tastardiu ngeen sakkoo nampallu awlaadakum seeni doom ci yeneen jigéen yu leen jurut xocc sa doom nampalloo ko keneen bu la neexe fala junaaha déet bakkaar alaykum di war leen ci loolu waaye ñooñe nag bu ñuy jaambur ida salamtum bu fekkee ne jébbal ngeen ñooñe ma atitum li ngeen leen jox ci yool bil maaruf ci njëkk wattaqullaa ragal leen yàlla kooku ndax gune ku ko yore dafa am ab coono waala moo xam leen ne anna laa nag yàlla basirun aji xam la bi ma taamaluuna ca la da ngeen def mu ñëw ci idday jigéen ju jëkkëram dafa faatu buur ne wallazina góor ñi nga xam ne yutawaffawna def na leen faat minkum ci yéen julit ñi wayadaruuna te ñu bàyyi ca kër ga azwaajan ay jabar yatarabbasna jabar ya nañ muñandiku bi anfusina seen bopp duñ tëdd teeg kenn duñ joteeg kenn arbaata ashurin ñeenti weer wa ashara nag fukki fan fa iza balag na buñ jotee nag ajaluna seen dig bii ma wax fala junaadit bakkaarati alaykum war leen yéen góor ñi fi ma faal na ci lépp lu ñu def ñoom jigéen ñi ci xeeti toilette fi anfusina seen bopp bil maaruf ci njëkk ba ngeen mën leen a xemam loolu bakkaar nekkatu ca wallahu yàlla moom xabirun aji dañ kumpala bi ma taamaloon li ngeen def yi ngeen di def ñoo ñuy eddaw di leen romb
di joxe saabum ñaari junne ak ñetti junne loolu yàlla xam na ko wallahu xabirun bima taamalu mu ñëw ci kooku nag nga xam ne dafay tenji tey wala day eddaw bés ba fa rombo rek am loo ko sànni di doxal sa ngoro te moom jeexalagut ci loola alquran ne loolu bu leen ko def mën nga kaa gaaral nag ay wax te loolu benn yoon lay doon nga ne ko amoon sab kem day jël te doo ko waxaat te doo fa dikkaat mu ne wala junaaha det bakkaar aleykum war leen nag fi ma aradtum lu ngeen gaaral bii ci xeetu labat min xitbati nisaa yi ci labat jigéen ñi aw aknantum wala ngeen nëbb ko sax waxu leen ko gaarul leen ko ngeen nëbb ko rek fi anfusikum seen bopp ne kii day bu kiyee bëgg naa koo kii loolu lu mel noonu rek mu ne li ko waral mooy alimallahu xam na yàlla moos ne annakum yéen sa taskurunahunna fokk da ngeen leen tudd walakin waaye laa tuwaaciduhunna waaye nga la bu leen dël sirran ci sekkere naan boo kiyee dinaa la këfen bu leen ko wax illa an taqulu lu mooy ngeen wax qawlan wax maarufan ju ñu xam wala taazima waaye bu leen dogu mukk nag uqdata nikah ñëw rek dogu ci ne boo summee ma takk la lii bu leen ko def na ngeen toog xataa yabluga ba jot alkitaabu téere ba ajalahu digam mu jeex waala moo xam leen ne ànd laa yàlla de yàlla mu xam na de xam na maa fi anfusikum li nekk seen bakkan yi kon nag fahzuruhu na ngeen ko wattandiku waala moo xam leen ne ànd laa yàlla gafurun aji bale la mu halimun aji lewet la waaye du tere xam na lii de mu ngi ci edd ba tey jigéen a ngi nii dañ ko may jëkkër te dul ak jëkkër ji fase na ko kooku edd amu fa waaye bokkul ak jëkkër ja deena may nañ ko tëdduñu jëkkër ja deena edd dana am xalil daf ne almawtu kaddu xuul waaye bu fekkee nag ne takk rek moo am te tëdd amul bu fase amee edd du am ak canit du am ki ñu doon jàngal daana wax ne payam muñ laalut ak genn wàlli can doy na ko moo tax yàlla ne laa junaaha dit bakkaar aleykum di war leen in talaqtum dem fase ngeen nisaa jigéen maa lam tamussuhunna feeg laalu leen aw tafridu wala ngeen dogal lahunna ñee leen faridatan can bakkaar du leen ci war wa matti'uhunna na ngeen leen yobbal alal muusi'i war na kii yaatu a wërsëg qadruhu kem yaatom nga na ko yobbalee ndaw sa wa alal muqtiri war na ku néewle ki mu yobbal qadruhu kem néewalam ga rek mataa ndax yobbal bi xéewal la rek bil maaruf ci njëkk xaqan dëgg la nag alal muhsinin waral ñi nga xam ne dañoo bëgg a rafetal seen ak jaamu yàlla wa in talaqtumuhunna dem fase ngeen jigéen ñi nag min qabli an tamussuhunna fekk jotewu leen ak ñoom leen na waqad faradtum te xam nañ ne dogaloon ngeen lahunna ñeel leen ci jitaayab takk ba faridatan can kon fa nisfu ma faradtum na ngeen leen jox genn wàll ak can ngeen dogaloon loola nag illa an yaafuuna lu mooy jigéen ñi ne déet man kay boo ma wàccee man baal naa la loolu aw yaafuwa wala jéggale allazi kilifa ak sëy gi nga xam ne bi yadihi nekkoon na ci loxoom uqdatu nikaahi pas-pasab sëy ba mooy bàyyi ja ne déet moom kay comme baa nge ma sama doom ma it baal naa la loolu yàlla mi ngi ne loolu nag moo gën comme da nga ko may sa doom jotewuñ dara mu wàcc ko waaye baa ko gënal can gi waan taafu bu ngeen jéggale woon genn wàlla googu aqrabu moo gën a jegeli taqwa ci ragal yàlla ne doylu ngeen te it nit ñi duñ yem nag bu la defee la njëkk di gu tol ni wàcc sa doom yemu leen war nga koo gën nga defal ko njëkk gu tol ni wàcce ko genn wàlla can ga moo tax alquran ne wala tansaw bu leen fàtte alfadla ngëneel baynakum seen diggante nit ñi duñ yem ndax inna laa yàlla moom basirun ku xam la bi ma taamaluun ci la da ngeen def ko bay na loolu mu ngi ñëw ci julli niñ ko war a wattoo niñ war a wattoo julli ak di wax itam ci salaatul wusta ne nañ mooy julli gi gën ñi ne déeréet am na ñu ne mooy julli suba alxayrawaani ne na waa Madina loolu ñuy wax ñeneen ñi bari ci mu fassura ne ñu mooy julli tàkkusaan ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xareb xandax yéefar yi dañ ko lëjaloon ba jant bu so mu ne yal na yàlla rëbb daal di ne man day julleeguma Omar ibn al-Khattab ne yal na yàlla rëbb yéefar yi
tere nañ ñu ba julliwun julli gi gën yonent bi ne may dee julleeguma dal di jël ndox dugg ci xur wi génn jàpp ne Bilaal noddal mu nodd ñu fay takkusaan noddaat ñu door a julli timis loolu moo tax waa Medina ne ñu ulamaalu xadis ne kon takkusaan mooy salaatul wusta ndax moom la ñu soxlaaloon yonent bi ba Omar ne ko ñun dey shughil na ani salaatul wusta ñooñu loolay seenu lay waa Medina nag ñoom dañuy wax ne ndem tisbaar ak takkusaan ñoo bokk daruri ba jant so timis ak gee ñoo bokk daruri ba fajar suba bokk moom kenn ñu ne kon mooy salaatul wusta muy wenn lay ñu ne beneen bi itam moo di ne ndem alquran moo wax ne inna salaatal fajri kaana mashhuuda mooy julli gi nga xam ne malaaka yi dañ koy fekke ndax malaaka yi fi fanaan balaa ñoo dem ñu julli suba malaaka yi leen di remplacer danañ ñëw ñoom it balaa ñuy dem ñoom ñaar ñooñu ñëpp ñu fekkee julli ga ñii door a dem ñii door fee des julli googu ñëpp ay seede kon moo gën loolu mooy lay waa Madina kan moo ci am dëgg suñu borom moo xam ndax alquran waxut ne genn la ulamaul hadis dañuy dem di wax naan wala mu fassiroone yi ne yàlla nëbb na salaatul wusta ci julli yëpp ndax nga def yëpp rek ni mu nëbbee laylatul qadri ndax nga toppatoo weer wi yëpp mu ne noonu la nëbbee it bàkkaar bi yóbbu safara ndax nga bàyyi lépp noonu la nëbbee gannaaw ambiyaaw yi noonu la nëbbee awliyaaw yi ba kenn du leen xam ndax nga fonk doomu aadama jooju si yaakaar ne ci la bokk mel na mag daana wax ne ku ne di wàllu la moom xamuñ ndax wax na dëggam déet waaye moom ma ko wax moom bokkut ndax ñi ci bokk duñ koy wax lu tax moom bokkut ndax ñoom duñuy fen te loolu aw fen la ndax wax nga lu la wóorut dogg gi nga dogg ci di wàllu la xamoo ci dara sama borom ne kon xaafiso wattu leen ala salawaati ci julli yi wa salaati ak julli ga al wusta guddi aji gën alquran danay waxee noonu mooy atful xaasi ala al aam la ko bayaan di tuddee waxoon na ko feneen tanazalul malaikatu mu ne war ruuxu te ruuxu ngi bokk ci malaaka yi kon ala salawaati wa salaatul wusta atfu al xaas ala al aam la loola foo ko fekk day jox daraja xaas biñ teg ci am bi kon salaatul wusta dañ ko jox benn privilège benn tamyiz bu bokkul ak yeneen salawaatu yi am wa qoomoo taxaw leen qaaniti na ngeen di way toroxlu lillaay ñeel yàlla wa in xiftum bu fekkee julli ragal ñëw na nag da ngeen di xeex ba ragal ba mun a leen a julli normal kon fa rijaalan na ngeen julli di dox aw rukbaanan wala ngeen julli di war nu ngeen ko defee baax na fa iza amintum bu ngeen demee ba am kóolute nag ba xeex bi jeex faskurullah na ngeen julil yàlla kama allamakum ni mu leen ko xamalee woon maalam takunu lu ngeen nekkutoon taalamuuna di xam ko noona ngeen di def léegi nag muy wax ba tey dénkaane nit ki balaa faatu na dénk lu ñuy jox jabaram kooku it mu fassiroo ne nañu aaya miraas bi moo ko fon mu ne walladina góor ñi nga xam ne yu tawafoona def na faat leen minkum ci yéen wa yazaruna ñu bàyyi aswaajin ay jabar wasiyatan war na dénkaane li azwaajim seeni jabar mataan loo xam ne ab dundala ilal xawli ba ca at ma xayra ixraajin te duñu leen génne mu fassiroon yi ne nañ dañ ko folli ndax wu laa wasiyati li waarisin waaye ñi gëmul nasxu seen wax ji moo gën a dëgër foofu ñoom dañ ne bu nit faatoo te bàyyi fi dara war na ñëw jël ci alal ji loo xam ne jigéen ñi dañ koy dundee ren ba déwén te du bokk ci la ñuy séddale ñu ne loolu mooy wasiyatan li azwaaji mataan ilal xawli ndax li ko tegtali mooy xayra ixraajin te duñ leen fa génne waaye fuqaawul malikiya dañuy bañ dañuy dal di wax ne bu dee rek njëlal keroog la dañ koy donnoo waaye dootul bokk ci alal ji malikiya loolu la ñuy wax fa in xaraj na bu jigéen ñi génnee seen bopp nag ñibbi fala junaadit bakkar aleykum di war leen fi ma faal na ci loolu ñu def fi anfusihin seen bopp in maarufin ci njëkk wallahu yàlla aziz naa ji not li ci kattan xakimun aji xarala la walil mutalaqaati ñeel na jigéen ñi fase ñëpp nag mataun yobbal dégg nga bil maaruf ci lu yem rek lu ñu xam xaqan dëgg la al muttaqin war nag ñi ragal yàlla kazalika nag noonu yubayinu laahu lay biral yàlla kum ñeel leen ayati alquranam laallakum ndax yéen taaqiluuna ngeen am xel léegi ma ngi ñëw ci aw xeet lan moo koy dundal xam nga aw xeet bu ñu ragalee duñu dund ragal dee
du tere dee waaye mën naa tax a dee sax ndax gis nga nit ko xam ne dafa ragal dee ba far tiit dee mu ne loolu dara jaru ko doomu aadama na ragal yàlla te def liñ ko war li ko yàlla waral rek muy xissa nag ci xeet yi nga xam ne ragal ba ragal jihaar ragal a dee ba ñàkk seen diine ñàkk seen àddina far ngir ragal alquran ne alam tara ndax gisoo ila lazina jëm ci ñi nga xam ne xarajoo génnoon nañ min diyaarim seen kër ya uhum te ñoom ulufun ay junni lañ dañuy daw xeex di daw dee xasaral mawti ngir ragal dee ñu dem ba fa ñu dëkkoon xeex nekkatu fa dee ñëw ñu dee fa qaala wax lahum ñe leen laaw yàlla ne mootoo dee leen su ma yaaw mu dundal leen nakam ndax dee man ngeen koo rawati inna laa yàlla mii la doo fadlin borom nga ne la ala naasi ci nit ñi walakin waaye ak tanaasi lépp ci nit ñi laa yashkuroon dañ ko du sant rek mënoo fexe ba nit ñi di sant yàlla fokk ñu sant ku dul yàlla te ñi gën a baree koy def walakin aktarahum laa yashkuroon wa qaatiloo xeex leen fi sabilillahi ci yoonu yàlla waalamu xam leen ne ana laa nak yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la man dalladi ana kan mooy ki nga xam ne yuqridu day lebal laa yàlla qardan bor xasanan bu rafet ci alalam fa yudaa'ifahu ba yàlla di ko fay di ko fulande la ñeel ko adaafan ay fulande katirante yu bari wallahu yàlla yaqbidu mooy téye wërsëg ci nit ba muy am tuuti wa yabsutu mooy talal wërsëg ci nit ba mu bari le kon bul xool kii bari le ba ñaan ko waaye bul seetit kii néewle ba xeeb ko ndax yàlla moo ko yore rek nag bari na koo ëppale dàqoo ko góorgóorlu bari na ku la ëppale te mënut la kon nag yàlla moom yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi ci yàlla yi turjauna defi delloo leen bay na loolu mu ngi ñëw ci qissatu nabiyu bani israil mooy yonente bu ñu naan Samwil alquran tudd na 20 yonent ak juróom benn yonentaa ngi nii alquran tuddut aw turam te indi ay mbiram moo ko 20 ak juróom benn waaye lu ma yonent yi ku la wax beneen yonent wax na ko rek mën naa nekk mën naa ñàkk nekk waaye 20 yi ak juróom ñoom alquran leen tuddal boppam yooyu moom dogu nañ ci dem nag naan téeméeri junni la ak 20 junni ak ñeent loolu moom mu ngoog noonu rek waaye 20 ak juróom yi moom alquran wax na ko kenn kii nag alquran dafa wax mbiram waaye tuddul aw turam ba léegi muy Samwil ulamaaw tafsir danañ koy jame xam nga dañ ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi fi Muusa jógee toog nañ 7 at yonent Yàlla Isa ñëw ba dem 7 at mu door a ñëw ñi ulamaaw tafsir di jame ne ana ban yonent moo ñëw gannaaw Muusa budul Isa buñ la ko waxee te seetluwoo mutabaadam da nga naan amul rek Isa moo topp ci Muusa ngay wax waaye boo seetloo alquran am na kay mooy Samwil alam tara ila al mala'i min bani israil min baadi Muusa te bokkul ak Isa Isa balaa moo ñëw Samwil moo ñëwoon ci bani israil Samwil ba mu ñëwee yahud yi ne ñun dañoo bëgg daal comme yow Samwil yaay yonent bi te yow bokkoo ci zuriyatu Yusuf wa Binyamin te seen qissa dafa gudd ndax Yaquba ba muy jël jabar ci kër na jaayam na yaayam da ko mayoon 2 doomam yu jigéen dagan na ci sharia al yahud mayaale ko doom ju jigéen ju nekk mu mayaale ko jaam bu jigéen mu indiwaale ko Yaquba ñëw dal di takk ñëpp 2 doomi ndey yi bokk ndey ak baay ku nekk kab jaamam mu am ca ku nekk ay doom bani Israël nag loola dañ ko bàyyi xel ku ci jógee ci ñi nga xam ne ay gor lañ boo nekkee yonent mën ngaa nekk buuru bani Israël boo nekkul yonent it mën ngaa nekk buuru bani Israël waaye ku ci jógee ci ñaari jigéeni jaam ñale bu la yàlla yónnee it nag doo nekk buuru bani Israël léegi nag ñu ne Samwil bokkut ci zuriyatu Binyamin kon nag nañu dem mu wutal ñu buur bu bokk ci zuriyatu Yusuf Binyamin su ko defee kooku nu ànd ak moom
mën a xeex ak jababirut yi ak ñi nga xam ne ñooy suñu noon yi muy amaliq yi muy arab yi ñëw nag wax ko Samwil mu ne waaw da ngeen a bëgg a jihaar ak seen noon yam ñu ne ko waaw moo tax ngeen di laaj ab buur mu ne waaw mu ne mais man dama ragal yàlla yebal ci yéen jox leen benn buur ne na ngeen xeex ak moom na ngeen ànd ak moom xeexi seen noon ba ngeen ragal ñu ne def ko rek soo ko defee ñun duñ ragal mu daal di laaj yàlla ne ko am na ku ñu naan Taaluta mu ngi bokk ci ñoom kooku na nga ko désigné mu nekk buuru bani Israël yow nag yaa yore nubuwwata bi mu woo bani Israël ba ñëw mu ne leen Taaluta de la yàlla wax ne mooy buur bi ànd leen ak moom ngeen jihaari gaa yi ne Taaluta way kooku fu muy nekkee buur yi tax a nekk buur de ci ñun yowut amu ko mooy amut alal te ñun yowut dafa bëgg alal comme amut alal mënul nekk buur alquran ne leen non charti buur kat da ngeen a jum waaye du alal moo di ne nit ki boo amee kattanu yaram te wér te am xam-xam rek yelloo naa nekk buur alal du ci charte fil ilmi wal jismi rek bu wéree te am xam-xam rek mën naa nekk buur ñu ne kon nangu nañ Taaluta jiite nag xare bi am na ci biir xare bi benn gune bu tudd Dawud ñu ne léegi yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam ba mu nekkee azizu Misra bani Israil Yaquba ak mbokk Yusufa yi fukk yi ak benn gàddaayoon nañ jóge Palestine ñëw fekk si ko Égypte muy Afrique léegi nag ba nga xamee ne yonent Yàlla Moussa ñëw na di xeex ak aqbaat yi moom moo gàddaay jël fukki famille yi ak ñaar ci bani Israil muy fukk ak benn yee gàddaayoon ak Yusuf mu gàddaay ak ñoom jaar ak ñoom baaru Xalzum jàll ba ñuy dem nag dañu am benn waxande woo xam ne bagaas yi yonent Yàlla Yusufa muddoom ba mbaxana Yaquba ma yetam wa yooyu yëpp mu nga ci biir ak yu bari ñu def ko ci wenn waxande nag jàllale ko dem ak moom Palestine ñu daje ak jababirut yi ñu duma leen nangu waxande wa bani Israël nag di jooy rek fu ñu wax rek ne ñun dañoo torox ndax li nga xam ne sakina la tey baqiya mimma taraka alu Musa wa Harun loolu sàgg nañ ba jababirut yi jël nañ ko ñu ne léegi nag foog ñu am général bu ñu ànd ak pour xeexi ak ñooñu pour nangu waxande wow ana lu xew bi yàlla nangoo naree dimbale ñii jababirut yi yoreen waxande wi ñoom it dañu toog ba yàgg ne ñun daal bi waxande wi bin ko nangoo ci yoot yi ba tey fii tawut waxande wi dafa gaaf ñu takkaab saret teg ci waxande wa rek ne ko delloo ba sànni leen ko loolu moo tax bani Israël ñu ne waaw Samwil Taaluta mii nga ne mooy nekk buur xanaa kuy nekk buur ci nit wala boog bu naree nekk bu yonent xanaa war naa am benn kawtéef gu muy indi Samwil ne waaw kawtéefam gi mooy waxande wi gannaaw ëllëg dana leen ko indil waxande wi ngeen ñàkkoon ba bëgg a dee dana leen ko indil ay malaaka ko yenu indi teg ko fii ngaa ñu yeen waxande wi génne ko ñëw sànnil leen ko ñu ne kon day wax na dëgg ñu daal di nangoo topp ci ngóor sa nag ñu war a xeexi ba ñu génnee Taaluta ne leen noo ngi nii dina ra jógee Palestine jëm Sham fokk danañ war a traverser naarul Urdun suñ koy jàll nag am na fa branche boo xam ne ndox mu neex la suñu demee danaa leen jox benn nattu bu ca kenn naan su ngeen ca naane rek danañ ñu duma bu njëkk see ku nekk na tànk ci loxoom benn yoon rek naan te doyloo loola mu ngi leen di jàngal doylu bu ngeen ko defut bu ngeen naanee dañ ñu dàq ñu yegg si fekk gaañaa ngi sonn lool ñu sëgg rek naan ba seen biir yi fees yahud yi tëdd mënatu ñoo dem xaaj bu tuuti ñoo def li Taaluta waxoon naan tuuti rek bañ na nañu jàll fekki Jaaluta ci bale boor
ñele ne ñoom laa taaqata lana al yawma bi jaaluta wa junudi ñun mënunu duñ dem suñ mbooloo si nuy jàll fekki ñi taluta dal di jàll ànd ak Daawud ak mbooloo ma Daawud nekk benn xalel bu tuuti ci seen biir ba ñu jàllee nag ba yegg ñoom nag ñu ne ñu ngi toog fii bu ñu dàqee ñële ñu seen leen ñuy dàqee ñoom ñu ñibbi waxi ko ne gaañe day alku nañ ñu taxaw ci gannaaw naarul ordon nga xamee ne samp nañ xare bi dal dina taluta bayil ma defanteeg moom ba mu rey ma ba Daawuda génne nekk benn gune yorewul lu may ak mbëq yore genn sonk jere def ci ay xeeram bëgg dajeeg moom jàlloote dal di ree gune gu tuuti yore lu may ak mbëq ba bëgg dajeeg man mi nga xam ne maa ngi yore ay ngannaay yoo xam ne yu ñëw la dangaa bëgg alku mu ne ko dinaa la rey ci mbëq gi ñu defante rek Daawuda jël xeer yi di ci def di mbëq rek jam ci bakkan bi mu toj jam ci bopp bi mu toj waa ji dal di daanu xare ba dal di daw ñu dal di dàq màng yëf ya dellu si alquran nag ne ak waara ngoog mbooloo su tuutee ngoog not nañ mbooloo mu bari ndax dañoo am iman kon iman lu am solo la loolu la bëggoon a wax te it mbooloo su tuuti soo suy jaay seen bakkan ngir àddina baax ñoom ñoo défendre ñeneen ña bañ am jàmm waxtu woo gisee jàmm fenn am na ñoo xam ne noppali wu ñoo tax nga am jàmm loolu alquran di wax naan alam tara ndax gisoo ndax xamuloo ilal mala'i ci mbooloo min bani israil min baadi Musa gannaaw Musa is qaaloo ba ñuy wax li nabiyin ñeel ab yóninte lawum bu ñeel leen ni ibaas yónnil lanaa ñeel ñu malikan buur nu qaatil nuy xeex ak moom fi sabilillah qaala mu ne ala siitum ndax yi da ngeen a bëgg ndax mébét ngeen in kutiba ndem farataale fe na aleykum ci nal qitaal xeex allaa tuqaatiloo ba ngeen xeex tit qaaloo ñu nga naan wa maa lanaa loog ñun allaa nu qaatila dun xeex fi sabilillahi ci yoonu yàlla lu tax dun xeex wa qad uxrijnaa te génneef nañu min diyaarinaa ci suñ kër ya wa am naa yi naak suñu doom ya falamaa kutiba ba farataale fi alim ci ñoom alqitaalu xeex tawallaw ñu dëddu daw ilaa qalilan lu mooy lu tuuti minum ci ñoom wallaahu yàlla alimun aji xam la bi zaalimina ci way tooñ yi wa qaala wax na lawum ñeleen nabiyum seen yonent bi ne inna laa nak yàlla xad baasa yónni na lakum ñeleen taaluta malikan muy buur xaaloo ñu ne ana yakunu fan lay tukkee lawo ñeel ko al mulku nguur alaynaa ci ñun wa nahnu te ñun axaqu ñoo gën a eyoo bil mulki ci nguur gi minu ci taaluta walam yoota joxee fu ko sax saatan ak yaatu min al maali ci alal yoru dara qaala mu ne inna laa nak yàlla istafaahu tànn na ko aleykum ci yéen wa zaadahu yàlla moo ko dolli basatan ak yaatu fil ilmi ci xam-xam wal jismi ak wér gi yaram kon man na buur wallaahu yàlla yooti day joxe mul ko nguuram man yashaaw ku ko neex wallaahu yàlla waasun aji yaatu la alimun aji xam la aarifoona yi ñoo xam ne yàlla aji yaatu la ñoom rek ñoo xam boobu baat li muy tekki yàlla lu yaatu la mooy li mu nekk xam nga yaatu na trop ba foo ko foogut wa qaala wax na la mu ñeleen nabi mu seen yenente ne inna ayata mulkihi naka kawtee fii nguuram ga an yaatiyakum mooy mu dikkee mu andil leen attaabuutu waxande wa fii nekk na ca sakinatun ak dal min rabbikum bàyyi ko ci seen borom wa baqiyatun mu nekk di ndesit mimma taraka ci la bàyyi na ko ala Musa wa alu Harun taamiloo di yenu ko almalaikatu malaaka yi inna fi dalika aji nekk li ci loolu laayatan kawtéef lakum ñeen leen in kuntum dem nekk ngeen mu'minin di way gëm yàlla falama fasala ba génnee taaluta bil junoo dég leel ba xaala mu ne ina laa nak yàlla mubtalikum aji nat lu mu leen bi naharin ci mu yolnde moo di ndox moo di xur fa man shariba ku naan na minu ca ndox ma fa laysa min nii bokkatut ci ñi am iman bay ànd ak man wa man lam yatma'u ku ko mosut fa innahu kooku min nii bokk na ci man illa man iqtarafa lu mooy ku tànq na xurfatan ab tànqiin bi yeddi ci loxoom waaye bañ demee fa shariboo ñu naan minu ca ndox ma illa qalilan lu mooy lu tuuti minum ci ñoom fa lama jaawazuhu bañ rombo ndox ma rek huwa moom taluta wala si nag ñi nga xam ne amono gëm nañ maa wànd ak moom gaañ a bañ a jàll xaaloo ñi nga naan laa taqata déet benn xeeti kattan lanaa ñeel yow ma tey bi jaaluta ñun mënatunoo dem wa junoo dégle lam ba xaala wax la si ne ñi nga xam ne yazunuuna dañoo wóolu ne annahum naka ñoom mulaaqulaay dañuy dajeg yàlla ñu ne loolu du ci dara ndax kam min fiyatin bari na kuré xalilatin bu tuuti xalabat not na fiyatan kuré katiratin bu daaji bari bisimilaay ci ndigalal yàlla wallaahu yàlla maa sabirin ànd naa ngi muñ ña wala maa barazo bu ñu génnee
li jaaloota ba janoog jaaloota wu junoo dégle lam ba xaaloo ña nga naan di ñaan rabbana yàlla afrique yal na nga sotti alay naa ci ñun sabran ak muñ wa sabir yal na nga saxal aqdaamana suñuy dëggu wansur naa yal na nga dimbale ñu alal qawmi ci niñal kaafiri ni ñi di way weddi faasamahum moo tax ñu gañe leen bisimilaay ci ndigalal yàlla wa qatala rey na daawud jaaloota kooku moo nar a nekk si yonent yàlla daawud waa taaw jox na ko laaw yàlla moom daawud almulka nguur ga wal xikmata xam-xam ba wa allamahu xamal na ko moom daawud yàlla xamal na ko maa yashaaw ci lu ko neex walaw laa dafullahi donte ko nag juñug yàlla naa si nit ña baadum ñenn ci ñoom bi baadin ci ñenn ña donte ko nag li ñenn ñi di jëñeel ñenn ñëw ay la fasadat fekkoon na yàqu tey alaardu suuf walakin allah waaye yàlla zo fadlin borom nga ne la alal alim nit ci bindee fi ki ñu doon jàngal daana wax ne bu fekkee amatu naas yi ñoom ñëpp dañu doon mooy yàlla du def dara waaye xaasatu naas yi ñi nga xam ne ñoo am taqwa ñooy xaasatu naas yi ulamaaw yi buñ ci bokkee rek su mbugal mi ñëwee ñëpp la ñuy daal di yóbbaale moo tax mu ne walaw laa dafaahu llaahi naasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardu walakin allah zo fadlin borom nga nel la alal alamin ci bindee fi tilka lii ma doon nettali ci taalutaak jalutaak samwil ak daawud yëpp ayatullahi kaawtee fi yàlla la maanaa lu xissa bi jëriñ mooy yow yeneen bi fekkee woo lii te mënoo bind suñ bindee doo mën a liir kon boo ko nettalee mu rafetee nii li muy tekki kon moom mooy maa la yónni moo tax mu ne tilka loolu ayatullahi alquran yàlla la natluwaa ñu ngi koy jàng alayki ci yow bil xaq ci dëgg ñu seede na wa innaka kon yow la min al mursalin bokk nga ci ñi nga xam ne dañ leen a yónni